alhamdulilah di leen ziare di rafetlu seen taxawaay macha allah am na solo. waaw man mii de demoon naa ma ne ko demoon naa ca woote mais ñu woote woon fee ca Dakar ci juróom-ñetti fan ci weeru juin demoon naa de waaw te ku responsable laa yor sama kër yor sama soxna yor samay doom ami mbokk am lépp jug di xeex ndax ngir réew mi xeexaluma Sonko loolu daa war a leer ci bopp nit ñi ñii xeex xeexaluñ Sonko nit la na ñun daa fekk benn programme boo xam ne mi ngi woon ci bopp saa Sénégal yëpp lu mat fukki at ak juróom yi weesu yëpp ku xam politique réew mi da nga xam ne bopp ndaw ñi ak ñëpp da nga gis ne am na lu doon jeex-jeexi am na lu doon yëngu ci seeni xel ak seeni xol ñëpp di ko ngurumtulu ci suuf kenn nangu koo yëkkati ci kaw ñii di ko waxantu am ñu ko jot a wax ñu téye leen Sonko ñëw am audace wax ko ci kaw ña ko doon yëg ñëpp topp ko lii lañ ko topp waaye du nituk Sonko bi lañ topp déedéet waaw nekkut ne nit ki lañ topp waaye programme bi muy dawale bala ngaa xam ne nit ñee yeewu tey Sonko taxawoon wax lu weddi programme bii mu teg nga gis nit ñi ne ko fi ñukk def ko nu raw nii ñu def Macky Sall kon topp nu Sonko waaye programme bi mu indi ngir suqali réew mi te Sénégal yàgg naa ko wax di réew mu neex a defar réew moo xam ne ci wet wàllu démographie rëyut bokk na ci réew yi gën a ndaw démographiquement ci Afrique nga xam ne suñ suuf taxul mu yaatu noonu Mali mat nañu ñeent wala juróom ay wala kenn xamu ko nga ñëw ci wàllu géographie sax laa wàllu démographie mooy ci wàllu nit ñi mataguñ 20 millions kon ñuy réew mu tuuti nit ña tuuti yàlla defal ñu ay mbell maanaam dañuy wax ressource naturelle mbell yu bëri wàllu zircon or diamant lépp nu am ko nga xam ne Sénégal bu tege woon ci yoon rek laa wax waxuma tege ci yoon waaye bu xawoon a tege ci yoon rek nit ñi kenn ku ne da nga am sa kër dégg nga ko sa kër ami frigo ami climatiseur nga am sa oto di dawal maanaam ña gën a ndóol loolu dañ koy am waaye réew mu tegewut ci yoon nga xam ne paajoo nañ ko nit ñu ndaw ñu matul juróom ci téeméer maanaam ŋànk lu téeméer ni waroon dund juróomi nit ŋànk ko di ko dunde lii moo nu sonal te nu war koo xeex te jamonoy 1960 ba tey moo fi am lii nag nit ñee koy xeex ay wax jëlewu ko fi parce que 1960 laataa loolu ba fii may wax ak yow yéen nii nit ñi ngi wax kon wax moom jëlewu mbir yi wax jëlewu ko fi nit fi mu toll fii gisul deret ju tuuru xeex bu tar maam askan wi ñii jiite duñ respecté bukk askan wi te yàlla defal nañu tawféex ci Sénégal mësuta am njiit lu mel ne Ousmane Sonko leader politique boo xam dafa taxaw affiché wu publiquement opposé wu ak bépp puissance étrangère rawatina France nga xam ne moo ñu ci gën a sonal ak yeneen yëpp sax waaye France yi jiitu ndax moom moo ñu noot gu metti noot fi ndool France nii mu ñu noté mooy yées ni ñu noté woon sunu maam ñun ñoo yées ñun parce que ñee seen jëmm yi la notoon yeew leen ci ay ceen ñun sunu xel yi lal na ngoot dang yeew rocc sunu làkk sànni na fële roof ñu seenu làkk yooyu yëpp ay xeex la réew mi dafa weng maanaam fondement bi moo yàqu fokk ñu daane lépp te loolu xeex koy daane loolu ay wax képp jëlewu ko kon ci Ousmane Sonko lañ gisee waaye gis nga ñi naan ay duñ politique nañ bàyyi waxi caaxaan yooyu nit bu jugee baax ngir defar réew mi ñëpp a ko war a jàppale ay damay politique du wax yooyu daa war a jeex luy duma politique kuru politique bul julli lépp àdduna lépp politique la baatu politique day baatu tubaab nit ñi firi luñ ko nit ñi ñu xam ko loolu rek fi ndool ay nax la nit ñi lañ firul lan mooy baatu politique maanaam ñuulal ko ci ñoom te loolu tubaab yoo ko def mooy li ma yàgg wax la yaa une barrage linguistique buñ teg su diggante askan wi Cheikh Anta Diop daanaka wax buñ bëggee rey nit ñi waat yi nga xam ne moom lees war a jëfandikoo duñ ko wax bukk ci làkku réew mi waaye dañ koy wax ci làkku tubaab baatu politique lu tax duñ ko wax ci làkku wolof buñ ko waxoon ci làkku wolof maire yeeg ñëppay dugg ci politique bi ñëppay génn xeex ngir moom suñu bopp ku deewut ci xeex bi dee yii sénégalais dee moo gën a bon fuuf dee ci xeex bi parce que bis set nga dugg ci hôpital yi fekk kun nappaaje mu dee dégg nga ko bis set oto fël nit mu nappaaje ko ba bis set nga dégg ñu ne diw dugg nañ këram jam nañ ko rey soxnaam rey mbaayam rey yaayam dee yu bon ku deewut ci xeex bi deegu yées ngay dee te xeex bii dee ci mooy dee ci yoon yàlla parce que sam réew ngay xeexal xeexaloo ay nit kenn xeexalut nit réew mi la ñuy xeexal kenn xeexalut Ousmane Sonko réew mi la ñuy xeexal réew mi la ñuy xeex ñu samp ko mu am ay keno réew ay keno koy téye te keno yooyu man ba ma dalee jàngat politique gu Sénégal musumaa gis leader boo xam ci politique Sénégal la bokk boo xam ne mas naa wax lu ni mel ci réew day am li ñuy wax souveraineté muy moom sa bopp ci ay fànn yoo xam ne mooy bu ma ko ma wax dama naan néeg ñeenti keno yu ko téeg keno bi ci njëkk di matit ëpp ci solo
mbatit ruuga di làkk ñu rey ñu ci làkk ñu war a sampaat sunu làkk te musuma dégg ci homme politique yi ñu wax waa jëm Ousmane Sonko laa njëkk a gis muy def discours lépp mu def ko ci wolof bu paree bu discours bu matee waxtu ci wolof bu noppee tënk ko ci juróomi ni ci tubaab lii mooy fulla lii mooy fulla parce que waxut ak tubaab waaye askan wi lay waxal lii man daaw ma kenn daaw ko gis loolu Ousmane Sonko ko fi xewal muy lu am solo koo xam ne kon fexe na ba mbatit wi daajawaat mbatit mi tooge ñu ngoyaat loolu moo ko fi indi muy benn kon day mel na sampaat na mbatit wi